mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen gërëm di wax ci turu Serigne Saliou Mbacké mi fi teewoon sànq te it. ñu may ñu dégloo dëgg-dëgg kilifaay wax te li muy wax kaddu mi ngi waxee kaddu sëñ Mamor kaddu sëñ Saliou di wax kaddu Idaraam di wax kaddu boppam ñu dégloo. di wax ci turu Serigne Saliou Mbacké mi fi teewoon sànq teewaloon sëñ Mamor te it dab ko di wax ci kaddu Idaraam ak yëpp xam naa Serigne Fallou Bousso Thierno mi ma waroon a wax ndax moo gën a leer kaddu. wante dafa jóge ci ab liggéey bu xaw a metti moo tax mu wax naa ko waxal kon ñoo ngi siyaare ñëpp di ànd ci sargal gi ñuy sargal Serigne Fallou Bousso Hassane di ko ndokkal ci bis bu rëy bi mu am te mu liggéey ko liggéey bu ñëpp teg bët mën koo làmb daj di ko sant bu baax di ko ñaan mu gën a jëmale liggéey bi kanam di ko encouragé baax a baax di ko félicité baax a baax ci ndam yu bari yi mu am di sant xale yi nga xam te ne ni ñoo am xalaat bu mel nii Idaraam waroon ko am wala école bi ñiy jàngale waroon ko am ñoom xale yi fi génnee am xalaat bu rëy nii bu rafete nii def ko njukkal seen njiit njukkal personnel école bépp muy lu rafet ñu leen ci sant di ñaan école yëpp tam ñu roy leen kenn ku nekk ci ësër rek nekk njiit ci am makës yayoo nga bis bu mel nii sëñ Fallou Bousso Thierno me yayoo na ko ak ñeneen ci terrain bi ci liggéey ñëpp ësër nag moo doxe noonu moo mel noonu ñi fi nekk ñëpp dañoo am yéene liggéeyal yàlla liggéeyal yonente bi jaar na ko waaru Cheikh Mourtada Mbacké wii mu sumb muy jàngale ak yare ñoom ñëpp nekk ci ay jàmbaar Serigne Mamor mi ngi leen di nuyu di leen sant amoon na yéene ñëw ba léegi sax xëy na mu ñëw wóoragul waaye ne bu mënta ñëw tam dana jéem a jokkoo joxe témoignage am ci sëñ Fallou ak njiit yëpp nee na mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm nee na tam bu ko bis bi rawee bu ko rawee tey te ñëwul wootewul dana wut beneen bis spécial bu mu njukkale sëñ Fallou mi ak sëñ Fallou mële ak ñëpp ñu jiite centre bi soobu yàlla bis spécial boo xam da koy jagle ngir loolu nun nag amuñu lu dul ñaanal sëñ Fallou Bousso Hassane ak ñu ne ci école bi yëpp rek yàlla may leen fan lu gudd yàlla dëgëral leen équipe bi fi nekk ñu gën a jàppoo gën a déggoo fexe bi la sëñ Fallou def ci ñoom rek yéen xale yi ngeen bañ ko fàtte jëmmal ko fu ngeen nekk ndax loolu moo jëmale réew mi kanam moo jëmale àdduna kanam jàng yaru jëfe la nga jànge ñu ngi leen sant baax ci turu Idaraam ak gépp ñaan ñu fekk ko at yu bare bare di ndokkeel bépp xale boo xam ne am nga résultat bu baax ci at mi di leen ndokkeel ñi amul tam di leen ñaanal ëllëg ñu am ndam examen moo demee noonu rek tey day baax ëllëg mu xaw a baax kon noo ngi ñaan tam élèves yi ne ci classe yi jàng ñu gën a góorgóorlu roju seen morom yi seen promotion yi jiitu leen fexe ba am lu ëpp li ñu amoon te mën nañ ko jàng rek la di ndokkeel ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf